يا ربي لا إله إلا الله بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله soxna Penda Ndiaye moom it taalibe Cheikh na Cheikh Sall Bou la ñu andi ko mu nekk taalibe borom Ndiassane te yëpp di leen ndax fekkay bàyyi koy denc ci sama seex maa la ko wax pour nga xam ni ñaari kër yi du ñaari kër benn kër la ci xawdu ñoo fa bokkee loolu la yàlla dogal Allahu la ilaha illallah ya rabbi la ilaha illallah bi qawli la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Allahu la ilaha illallah ya rabbi la ilaha Salma naar la maa la ko wax def léegi maa la ko wax naar yaa ko gis nga ni bu ñu laal sa dëgg nga yëkkatu والله قبولي لقد في الأرض والسماء مرفوع كل ناس جزاك إمام الورى خلق المنى قائلا على وفقات جميع الأولياء خدم أولي فتعتع له كل بشرق وبالغرب gis nga bari na ñoo xamante ni ñu ngi toog
te kenn ku ne yaa ngi yëngatu gis ngeen kële toog yow xale yëpp ba muy tëgg gu ñu tabal moom ak Fatou Guewel bii way ñëw bokk ndey ak baay waaye ma xam ko lool ci tëgg tabal ci la yaru ci la mag bala moo jeexal moom it dina ñëw jërëjëf maa la ko wax waaw waaw Cheikh Sall kul Muhammad Fadal banu maamin jaalib al xayaar doomi jee al Muxtaar ku sopp Cheikh Sall bu defal nii Cheikh Sall Labi Cheikh Sall seex la woon seexam jigéen la woon Suwaadu mooy turam su doomi bàyyi daan jàng Cheikh Sall bu daan tëddi nelaw Suwaadu naan ko Cheikh na bul ma rusloo ëllëg bu sa doomi bàyyi tari ana lan ngay tari mu ni ko Suwaadu xanaa xamoo ni bu may nelaw yàlla may jàngal wa nawmi awdul qaybi in kunta naa'ima wa jalla jalaalul qaybi an xaala nawmiya ku sopp Cheikh Sall bu ne nii ay dara bi ay dara wallaay Cheikhina Cheikh Sall Labi waxal jox ko Cheikh Sall bu ne ku nu laal sa góom nga yëngatu wax naa diggante asamaan ak suuf wallaay benn jigéen dootul su ku jur ku mel ni sama maam Seydina Muhammad ñu ne ko Cheikhina Cheikh Sall Labi bindal Cheikh Sall bu ne leen wallaay
في الأرض والسماء كفوا نعمة من الأشياء ودود ودار حب بالمصطفى وذاك من كرمن الأوضاع والله والآمن المعبود والمعبود ويا لبنا ويا لبنا ويا لبنا علي بيت المختار يوم يوم بريغور نويد بوغور الميت مختار بريغور نونو نويد شيخ ربي waaw góor yàlla bari ñu mel ni yow gis nga waay ji mi ngi ci biir gaay ku ñu laal seconde nga yëngatu maa la ko gis nga xool asamaan jarul buuxante wallaay bi nu ko pikiiree rek gis nga mu yëngu yal na yàlla bari ñu mel ni yow te def la mag ci daraja Rasulullah ah looloo tax ñooñu sama njaboot lalu waa Pomu xom ndax waaw bërëb boo fa jàngee lu man ñaar fukki at yu teg foofa sa bërëb la yal na yàlla doon li seen teraan ndar moom ku fa ñëw foofu la téere bi ñuy wax Badiax nekk bay maajoor Kumba Siise goppin badiu madliakum ya jiiratal alami sana barakatihi naarun ala alami ladal bu doy waar in ji'ta sal afasal an ghaymi ghimati ghal fil bana musbana anni aw bidi salami وجردوني نواضيل الفراق ولم أبالي إن جردوني من سلوهم قالوا هو البدر قلت البدر شق له قالوا هو القيس قلت القيس لم يروا يلا يا الله فيا المجد واحنا لنا رسول الله këram maa fa njëkk a taxaw ci Ndiassane di dëkk di Mamadou Kounta Cheikh Sadou Diop forme général Dabala mu jël ma rek ku ñuy wax Samba Ndiaye ñuy fanaan ci këram di dëkk ci Ndiassane may tegal Pape Defe ak Baye Sidi Diakhaté wallaay dëgg la yàgg na yow damaa bàyyi woon Dabala ndax li nit ñuy wax rek mu na xari ma lool ma bàyyi ko sama rek ma toogal man nga dinaa la jox 10 jours yu ne dépasse ma ne ko Tabala ma gën a loolu gars yi renforcé ma bàyyi yow mii yaa ma dugalaat ci Tabala yaa ku ñëw Sidaati Gueye yéen bilaahi yéen a ma gis ñëpp xeeb ma fu ngeen toll di ma publicité ba ma sawar a doonaat général Tabala tanaan maa ngi doog a dugg sama carrière Sénégal maa ci dàq jënd gars yi dañuy wax rek Sénégal Cheikh maa ci dàq jënd loolu la xale yi nag moom dañoo yor ràllit goo xam ne nii yéen bu ngeen moytuwul di ngeen mës a tëdd oto police ñëw wala oto gendarmerie ñu ramasse leen yéen ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que li may wax am na ñoo xamante ne ñu ngi jiit tànt bi mën nañu ko seede ànd naag samay frère ànd naag samay jarbaat fii daaw lañ fi ñëw première année te mosuñoo xam ne dañ fiy def bés mais daaw biñ fi ñëwee lañu suñu mbokk yi wax ne seex bi dafay def bés ñu ne loolu luñ jàppoon dañ koy bàyyi daaw ñu ñëw ànd koog yow ba guddi gi jeex ren ñu ñëw àndaat koog yow ba guddi gi jeex te nii lañ ko fas yéene ànd ak yow ba keroog ñuy dem di fekk ji suñu wajur yi jiit yàlla yeex seex bi yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na yàlla fekk saw fan yàlla na yàlla guddal saw fan yàlla boole ak sa soxna parce que li may wax kii dafa am loo xamante ne daf ñu ko defal suñu wayjur kenn la woon ci Ndiassane kii ñëw fonkal ñu suñu wayjur téye ko bëggal ko boppam di ko defal bés boo xamante ne ci jàmm gën mbokk yëpp di ko teewe laaju ko ci benn dërëm te am nañ lu di ko jox mais soxlawu suñu dara moom moo yëgati alalam di ko ci def kii daal lu ñu leen mën a wax ci gàttal yal na yàlla guddal aw fanam yal na yàlla sàmm ko boole ko ay soxna parce que tey jii ñun sama yaay ñëw naa ba ci këram indi ko ma gis mu am cérémonie moom sëriñ ci Ndiassane mu dagg léppam daa otoom ñëw ànd ak chauffeur parce que yeneen bi yàlla boobu laa gën a jàppale
mu ñëw sama yaay en tant que baaxul di nab ci magum jëm bu dee noonu kon kooku am na lu ko marqué ci Ndiassane sama maam mu nga tëdd ca Ndiassane sama nijaay mu nga tëdd ca Ndiassane ñun taalibé Cheikh Ahmadou Bamba la sama waajur tuddee ma Serigne Touba ñun ñu nekk ay xaadir nekk murit nekk laaya nekk ñeseen amuñu fenn sant intérêt kon kii dañ koy sago kii suñu tiitar la kii suñu ndam la sama yaay yóbbu na ko ci néegam ci saalam toog parce que yonent yàlla Muhammad defal ko teranga man ba may génn taal sama oto di ñibbi dafa bàyyi sama yaay sama yaram day daw jël si maire bi réer ñu ci tànk bi moom mu ànd ak ñun ñii wër maire bi di ko wër ba fekk ko fenn fu mu toog sama seede mooy mu ngi nii toog moo ko gis ne maire baa ngi ma romb fële ci buntu bitig ñu jël si maire bi indi ko man sama yaram daw mooy kon ñii aw ma seen fay yàlla moo am seen fay yàlla na leen yàlla fay ni ngeen ko bëggee woon ni ngeen ko téye woon yàlla na leen yàlla fay chef bi kontaan nañ ci yow ñun mu ñëw wax sax ci mbooloo mais tey jii day yoon ñu taxaw say kanamu kilifa sa kanamu soxna jotale suñu kàddu kilifa koo nga léegi nga am nag suñu yaay ñun nag tey jii ñu ñoo yëral relève bi te dañ ko fas yéene mottale ba keroog ñu koy fekk ak Serigne Touba kontaan nañ bu baax jërëjëf. wallaay moom sama frère la yaayam mag la woon lool ci at moom mii moo ko indi ci oto guddi bay bu laa doon way de moo tax daray hasard amul muy gàmmuwaat mu jékki-jékki booba mi ngi ci feebar ni leen su ngeen ma yóbbuwul Ndiassane dinaa leen mere Mame Bamba taal oto indi ko ndeke dafa ñëw di tàggu si Ndiassane bi mu demee ñëwaatul ci la génn àddina bi may toog ñu ngi ànd maag kii dañu ànd ñu nekk ci benn yoon bu xaw a diis ma ni ko kon de am na lu ma jige lu may dal rakkam woo ma ni ma sama yaay dafay tudd sa tur te boobaak léegi dama bëgg nga ñëw ñaanal ko diggante bi mu ma woowee ñu jóge fa ma war a jàngi fan Bambara Chérif ci fajar gi laa gis appelu rakkam ma daat ni am na lu xew de 6 heures du matin ma déglu message am mu ni ma sama yaay génn na àddina kon nag dafa am loo xamante ni coofeel la yàlla nañ ko yàlla sàmmal at mu jot ña nga ca kër ga lépp lu ñu am ñu ngi koy bokk ak man gore lool seen yaay sama yaay la kon yàlla na xippee aljanna su ko defee Cheikh Bekay kii di fay tënk ñaanal ñu fa tabarakallah sëriñ bi kontaan nañu lool defal ngeen ñu lu ñu mënta defal sunu bopp billaahi ñu teewlu ñun ñëpp déglu après ñu door a ñu teew yëpp nee na ci seeni turi kilifa borom Ndiassane di Cheikh Bekay wuldu Cheikh Bekay wuldu Cheikh Abou Mahamadul Kunti nee na sant nañu yàlla bu baax nee na ndax lii boo gisee mu am tey nee na day faral di dégg ci ay waxi Cheikh Bou mi mu naan rawxaan bi mooy sa garde corps rawxaan bi bu nekkee garde corps yaakaar naa ni dëggati rawxaan bu ñëwee teew ci bis bii nee na loolu du hasard de nee na ndax ñoom nee na sëñ Mamadou mi mu àndal dafay am ay wóllëre nee na yàlla dogal moom mii nee na mu ànd ak moom ñëw fi nee na moo ko sàkku ci moom it ak soxnaam su baax si nee na loolu mooy teewaayam fii nee na yàlla dogal ba mu ko déggee mu ni ko Cheikh Bou de jàngoon na fi daaw sax waaye jotuma woon a dem de ndax soxna si moo tawatoon nee na mu tombeek nag moom tamit mu amoon cofeel pour yegg si fi nee na mu soññ ko mu ni ko bu guddee nañu dem mu ni ko loolu de fekkoon nga ma ca yoon wa kon nag Cheikh Bou buñ ko fekkee fii dan ko fee war a fekk nag nee na ndax si biir yi waxam sànq nee na moo waroon a déplacé wu ñëw fekk si ñu nee na dafa baax rek moo tax mu wax loolu waaye nee na ñoom Cheikh Bou mii
mënuñu ko fay ci nii mënuñu ko fay ci nee nee na li ñu mën ta di ko def te di ko sàkku ci nit ñi pour ñu defal ko ko mooy nay wax amiin ñu koy ñaanal yàlla nee na lu waay am rek waaye ëppalee na la ko waaye ñun de na leen wóoru yàlla ni ñu koy sagoo nee na ñoom de seen sag la bu ko sagoo rek ñoom nga ci jàppale moom nee nañu li duuf ci nag wi xajul ci cin li te seex bu nag da di ndawalu guddi nag masha Allah boo lambee daj boo daggee da nga naan man rek maa daj kon yal na ko yàlla lafal cat yal na ko cat seexlu nee na ndax cat lu bon la te fu ne lay duggee doomu aadama waaye nag moom na ko wóor ni masha Allah ñun ñii nga xamante ni mag ñi nga xamante ni mag ñi nga xamante ni bu taxawee ci tànt ku nekk mu jox la sa cër jox la sa wàll yaakaar naa ni bëtt moom insha allahu ci kàttanu yàlla nee na dana jafe de nee na ndax ñëpp a ngi koy bàyyi xel ñëpp ñoo ngi koy bàyyi xel kon nag jël ko dañu koy ñaan yàlla moom ci boppam nee na moom it mu leen yokk ñaan nee na moom lu mu sant kunta wala keneen lu mu sant mbàkke wala keneen lu mu sant si ak yeneen ak yeneen ak yeneen yàlla day jël loolee nee na ci coobareem nag am fu mu ko def ci doomu adama nee na moom nag bokk na ci mbindeef yooyu nee te li muy wax nii moom du ko jay de nee na moom xam na ni moom du ko jay xam na ni moom mii du tirise nee na moom mii xam na loolu bu baax ndax lii muy def nii alhamdulilah ba mu koy commencé nee na ñoom ñoo ko ci jiitu woon fuuf dan doon taxaw ak way juram comme ñii sunu doom yi nekkee ak ñoom macha allah ñu nekk ko ak way juram fu mu tànt rek ñu fekk ko fa sëriñ bii loolu wóor na ko li ko topp ci doomu kunta fi ne nii buñ leen ko wonoon da nga naan déedéet de waaye loolu yëpp mbaaxam la nee na li ko gën a frappé ci moom nag ñi nga xam ni ñoo doon tëgg tabale yee muy seen kilifa ñoo bokk benn gaño ñoo bokk benn butit nee na moom mii di wax ak yéen ay doomu ndeyam na nga toogoon nee ci tabale ya ay doomu ndeyam ñoo toogoon fee ci tabale ya te ay rakkam lañ moom mii kon lépp a jaxasoo man mii di wax masha Allah càllale gi benn la Cheikh Sidou Foye mii toog di borom ndeer càllale gi benn la kon amuñu lu ñuy wax sa waa ji kon sa waa ji da nga koy beral nuyoo muy Cheikh Abdourahmane mii di ménagère bu mag a mag di waaw sa waay la de moom da koy beral nuyoo kon nag moom yàlla na yàq sutur yàlla yokk sutura rek di gërëm sëñ Baara bu baax di gërëm soxnaam di gërëm soxna Mariama ak soxna Mariama mi toog ak soxna May ak soxna Mariama mi toog di seen goro di seen soxna kontaan nañ ci moom lool ndax Cheikh bu kat bu libéré yenn liber yi moom moo ci jàpp moom tamit kon yàlla fay leen yàlla guddal fanam barkeel njaboot gi di jaay Nabil Moustapha
ñii nga xamante ni ñoo ko accueillir mooy Serigne Khadim Dioum mii ak i mbokkam ak i frère am kontaan nañ ci ñoom lool. nee na nii rek la yàlla na yàlla yàggal ànd bi dëgëral ko ci barke Seydina Muhammad. nee na lii mënu ci woon a ñàkk de. nee na mi ngi nuyu seen wëllëre bii toog di Cheikh Fall mii yàlla na ko yàlla fay. nee na mooy suñu goro wax dëgg fa yàlla ràññee nañu ko baax ci ëtt bi kon yàlla na ko yàlla fay. ñu ngi gërëm ñëpp ci turu kilifa gi di sant ñëpp. sëñ bi bisimilah ñaanal bu ko defee ñu mën a yeeweeku. nee na ñu ngi gërëm seen soxna si toog na soxna Faat Sall doomi buur la de. ku ne xam na ni chef de canton bu mag a mag mooy maamam. waxul sax maam ju mag ja. ku ne xam na ni Massamba Sall ku ko déggul ci réew mi war nga koo xam bu baax na. sëtam moo toog nii di seen soxna yàqul dara di ku tedd bu baax kon yàlla na ko yàlla fay. ki mu toog war na fee toog. asalaamaaleykum. waaw sëñ Mamadou nee na alhamdulilahi rabbil alamin. nee na mu dëggal li sëñ bi wax rek. nee na màggalu daaw ba mu jëlee yéen a ñëw ci Cheikh Bou dafa tombeek mu sibru. nee na da koo métti lu lool ba di ko jooy ndax am cofeel ci Cheikh Bou mi. nee na Cheikh Bou képp kuy nit ngay jullit am xol bu laab di nga am ci moom cofeel. nee na soxorul waaye laabir na waaye yàlla mi nga xam ni mooy sàmm te ku mu sàmm nga mucc yàlla na ko yàlla sàmm ak képp kuy soppeeku ak njabootam yëpp. nee na mi ngi nuyu sëñ Khadim Dioum mi di ko ñaanal yàlla bu baax li mu man ren yàlla na man déwén lu ko ëpp mu ànd ak wér ak njabootam gépp barke Seydina Muhammad. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin allahumma inni as'aluka bi sirriyati wa sirrika وأنت هو احتجبت بكل اسم الله العظيم وعلى الله 100,000 لا حول ولا قوة إلا بالله. حكمت على أنفسنا وعلى أهلنا وعلى ديننا وعلى أموالنا وعلى أولادنا وعلى كل شيء أعطانا ربنا بحكم الله المنيع الذي حكم به السماوات والأرض وحسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.